إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di santal yàlla bu baax ci sunu jotaay bi di ñaan mu nangul nu ko. gannaaw loolu kon noo ngi tolloon ci buntu tawbatu muy tuub dafa bokk ci maqaamay góor yàlla yi nga xam ne moom mooy jiitu te moo mujj, moom la ñuy tàmbalee moom la ñuy jeexalee itam. képp koo xam ne nar naa sóobu yoonu yàlla faw mu tàmbalee ci tuub ak jégulu yàlla. maqaama moomu nag day loo xam ne doo teqalikoog moom, maanaam jaam bi du teqalikoog moom mukk. ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo daa wax ne bis bi dinaa ci jégulu téeméeri yoon, te moom mooy ngën ji mbindéef, moom la yàlla gën a sopp ci jaam ñi, jéggal ko la jiitu woon ak la weesu woon. li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. kon ginnaaw kooku moom moo ci génnut, kon kenn du ci génn. danañ ñëw sax ci jataay boo xam ne dañ ci ko jagleel jéggalu yonente yi ak gaañu baax yi ak sëriñ bi insha allahu taala. kon buntu boobu ci lañ ki leen lañ bàyyi ci xol. buntu boobu foofu leen tolloon. waxoon naa ne yoonu yàlla dafa am ay cosaan, dafa am ay jaaruwaay yoo xam ne mënu su ci ñàkk jaar. yoonu yàlla ngir nga mën caa jariñu, ngir nga mën caa dox ba àgg ca àgguwaay ya faw nga jaar ci cosaan yi ak jaaruwaay yi. moom la sëñ bi tudd ay usul yoo xam ne boo ca jaarut mënoo dem fenn. yooyu nag waxoon nañ ci yu xaw a bari. noo ngi toll nag ci tuub. noo ngi tolloon yaakaar naa ci daana def na ñaari jataay. benn bi dañoo tolloon ci leeral lan mooy bàkkaar, ndax loolu lu mat a xam la. waxoon nañ xeeti bàkkaar yi am ba taxawoon nag ci li sëñ bi wax ne lillahi tub min al kabairi wa min kulli saghiratin fa afuwahu damin. maanaam na nga tuub ci kabair yi ak saxaayir yi. dafa am ci xeeti bàkkaar yi lu ñuy tuddee kabiratu, mooy bàkkaar bu mag. am lu ñuy tudde saxiratu, mooy bàkkaar bu ndaw. bàkkaar yooyu nag yu mat a xàmme la, lan mooy bu ndaw ak lan mooy bu mag. boo seetloo borom xam-xam it dañoo wuute dañ cee wuute gi mooy dafa am ñenn ci borom xam-xam yi, rawatina ñenn ci nitu yàlla yi, dañuy wax ne bàkkaar bu ndaw amut, ndax yëpp yu mag la. bu ko dee li aaya bi wax allamam, li muy tuddee allamam ak muxaqiraat yi ak yéen demee, ñoom am na nuñ koy tekkee. rawatina ñenn ci nitu yàlla yi nga xam ne ñoom seenu wormaal sunu borom ak rëy gu su yàlla màgg ci seen xol moo tax ñoom dañuy jàpp ne dara tuutut, ndax ki ñuy mooy maanaam moo toll noonu. maanaam ki ñuy mooy muy yàlla daa màggaay boo xam ni mooy ko ci genn anam rek daa woyfut. ne nit keeg doomam dañu ne ci kër gi, doom ji am lu tuut lu mu def, waaye day rëy ndax baayam jëm ko def wala ndeyam jëm ko def. ku toll ne suñu borom la nga xam ne moom moo sàkk ñoom ñëpp, kooku moom dara daa woyfut kon fi wetam. ñoom bët boobu la ñuy xaw a xoole. waaye nag loolu nag nit yàlla yi noonu lañ koy xaw a gisee ak ñenn ci borom xam yi ku mel ne maanaam borom loolu sax mën nañ nit yàlla sax ñoo gisee noonu rek
ndax ñoom yàlla daa rëy fi seen xol te dara maanaam daa wéyfut ci mooy yàlla ci ñoom. teewul nag ci xam-xam nag ak borom xam yi moom li ëpp ci ñoom te mooy li sax nag mooy bakkaar yi tolloowuñ dégg nga Amadou da nga teg téere bi bañ noppi da ngay déglu kay wala nga dem jàngi dégg nga bakkaar yi tolloowuñ loolu moom ku ne xam na ko rawatina alquranul karim daa saxal bakkaar yu mag ak yu ndaw sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu fi mu ne ci alquran dañuy gis ci misaal rek ñu wax ne ci yowmal qiyaam buñ fa àggee wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hada alkitaabi laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan maanaam téere bii day buñ leen wanee seen jëf yi téere yi nga xam ne moo ci lañ tënk seen i jëf yëpp dañuy wax ne téere bii de baywut dara baywut lu tuuti baywut lu mag kon am na yu tuuti am yu mag gis nañ suñu borom it di wax ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyiatikum wa nudxilkum mudxalan karima kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyiatikum kon am na yu mag yoo xam ne suñu borom nee na boo ko moytoo ma jéggal la yu ndaw yi maanaam yi nga xam ne ay sayyiat la ak li wax ne wa yajziya alladina ahsanu bil husna alladina yajtanibuna kabaira al ismi wal fawahish ñi nga xam dañuy moytu yu mag yi ak ñaawteef yi illa lamam ak lu mel ne fa ma utitu min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa ma inda allahi khayru wa abqa lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun walladina yajtanibuna kabaira al ismi wal fawahish wa ida ma ghadibu hum yaghfiruna maanaam xeeti ay yi dañ ci dégg ne kon am na yu ndaw wala yu gën a woyof am yu mag loolu kon maanaam la ñuy njëkk a jàpp mooy bakkaar yi tolloowuñ am na bakkaar yu rëy yoo xam ne moom dégg nga moom daa aaje sax ñu teg lay daan am na yoo xam ne boo ko dañ lay rey xam nga waaw am yoo xam ni boo ko defee du àgg ci ñu rey la dañ lay dóor yari yoon am yoo xam ne duñ la dóor waaye dañ la tëj am yoo xam ne dañuy wax ki nga xam ne mooy attekat bi wala kilifa gi ne ko na la yar rek mooy seet nu mu la yare benn mu tëj lay fan wala mu seet nu mu la kii kon loolu tolluwuñ bu dee nag kabira itam borom xam yi taxaw nañ ci lan mooy kabira bu makkaar bu mag buñ ko waxee mooy lan nan lañ koy xamee ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci ay waxin yu bare yoo xam ni léeg-léeg da koy li mu wax ne ñett la léeg-léeg mu wax ne juróom-ñaar la léeg-léeg mu wax lu ko ëpp léeg-léeg mu wax ay benn yoo xam ne day wane ne bii kat maanaam moo gën a mag ci bàkkaar yi ci misaal ci Buxaari ak Muslim da nga ca fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alkabairu al ishraaku billahi wa uququl walidayni wa qatlu nafsi wal yaminul ghamus waaw dafa demee ne ñeent la wax mooy bokkaale yàlla ak dog sa ñaari wayjur ak rey nit ak ngiñ loo xam ni da lay nuural ci sawara mooy ngiñ loo xam ni maanaam dara du ca dëgg te wóor na li nga wax du dëgg giñ ko ci yàlla gis nañ itam léeg-léeg ci misaal xadis sayidna Abdullah ibn Abi Bakrata wax ne baayam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ma sa wax ne xanaa duma leen wax bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar bi ak baril kabaayir yi maanaam kabaayir yi bari na waaye ci gën a rëy nag yooyu moom doo wax ne ñett la nee na ñu ne ko ax kay moo leen al ishraaku billahi taala wa uququl walidayni maanaam bokkaale yàlla ak dog sa ñaari wayjur ñaari yi moom fu mu limee rek dana ko ci boole nee na faw daa fekkoon mu sóonu waaye daa jóg toog di wax naan ala wa qawlu zuuri ala wa qawlu zuuri ala wa qawlu zuuri di ko wax ba ñëpp ne laytahu sakat maanaam nga xam ne mel da ko def ci xaal boo xam ni di ko wax ba ñëpp ne moom sëñ bi de bu noppi woon xanaa laytahu sakat nekk noonu itam sayyidina Amru bnu Shurahbil wax na ne jëlee na ci sayyidina Abdullah ibn Mas'ud
mu wax ne damaa mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàkkaar yi bu ci gën a rëy mu ne ma ñett la bi ci njëkk mooy nga wutal yàlla ndenn mooy jàpp ne beneen yàlla am na mbaa ku tolloog moom ci dara mbaa ku nuroog moom ci genn anam ñaareel bi mooy nga rey sa doom ngir ragal ak ñàkk ak ragal maanaam jàpp ne dina tax tey sa dépense gën a woyof nga bañ a am doom ngir loolu ñetteel ba nag mooy nee na nga njaalo ak soxna soo xam ni sa maanaam soxna sa dëkkandoo la ñett yooyu moom nee na mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi daal cee teg maanaam aaya ba wàcc dëggal ko walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan aaxara wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilxaqi wala yaznuuna ba tey sayidna abu hurayrata ci buxaari ñett li na ne mas naa wax ne yonente ma wax na ne ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat neen moytu juróom-ñaar yi nga xam ne moom day sànq day moo gaaw ci maanaam alag la moom juróom-ñaar ngi nii yoo xam ni ci bakkaar yu mag yi la bokk ndax moo gaaw ci alag la ñu ne ko yooyu yum doon mu ne leen ashirku billahi mooy bokkaale yàlla jàpp ne beneen yàlla am na bu may sunu borom tabaraka wa taala ak mu teg ca njabar ak rey nit ci lu dul maanaam xaqi suñu borom ak lekk riba ak lekk alali jirim ak jullit ñi di jihaad jàmmaarloog seeni noonu nga deltu ginnaaw daw ak xas jullit bu jigéen bu fegu juróom-ñaari yoon lim mi ngi noonu rek kon nga xam ne kon yonente wax na ba tey xeeti bakkaar yu mag yi fi ne loolu mën nañ ci waxaat ba tey lu mel ne Seydina Abdullah ibn Amru nee na mas jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min akbaril kabaayir yi boobu wax ne bokk na ci bakkaar yi gën a rëy moom ci xeeti bakkaar yu mag yi mooy an yasubba rajulu walidayhi nit ki xas ñaari waajuram bi mu ko waxee saxaaba yëpp ne ko waaw loolu moom nu ko nit defee nit ku ànd ak sagoom ndax dana wax ñaari waajuram aw ñaawteef loolu moom saxaaba yi jàppoon ne du am moom kenn du ko def yonente bi ne leen boo xasee baayu jàmbur kooka day xas baayam kon yow moo xaslu sa baay te rasul lay sax sallallahu alayhi wa sallam la ma waxoon fi ne agsi nañu am na ñoo xam ne seen waajur ci moom la ñuy wax lu ñaaw xam nga loolu am na moom fi ne jamono ji moom xam naa jamono ji moom amutoon moom waaye jamono ji am na moom loolu nag yonente bi nee na mooy akbarul kabaayir yi min akbaril kabaayir yi maanaam bakkar yi gën a mag yëpp li ci gën a rëyaat nag xanaa moo ci gën a rëy mooy nit ki xas waajuram wala mu xaslu ko am na feneen fu mu wax itam ci xadisu Sayyidina Abu Hurayra bi ma nett li mooy xadisu Buxaari ak Muslim yëpp yi ma xadis yëpp amul jafe-jafe nekk noonu Abu Daawud nett li na ne si Abu Hurayra daana wax ne radiyallahu anhu Sayyidina Abu Hurayra daana wax ne dégg nga yonente bi mas naa wax ne inna min akbaril kabaa'iri istitaalatu rajuli fi ardi axiihi almuslimi bi gayri xaqin maanaam bokk na ci bakkar yi gën a rëy mooy nit koo xam ne day xuus ci derub ab jullit mbokkam moo xam ne ab jullit la mbokkum jullit ngay xuus ci deram di ca wax lu ñaaw nee loolu moom min akbaril kabaa'iri maanaam bakkar yu mag yëpp yi ci gën a rëyaat ci la loolu ci la bokk boobu bakkar moo xam nga ne moom fi ne moom nu yàlla jégal yàlla def toog daal waaye ñëpp nga ci daanaka maanaam ab mbokkum jullit moom ngay xuus ci deram mooy di ci wax lu ñaaw loolu moom nu yàlla jégal moom fi ne moom mi nga te loolu mooy yonente bi nee na mooy akbarul kabaayir yi mi nga kon muy dem rek kon bakkaar yu mag ya mag dégg nga noonu la demee Seydina Abdullah Mas'ud wax na lu moom nett na lu mel noonu wax ne yonente bi daan wax ne maanaam bakkaar yi gën a rëy xam mooy bakkaar yu mag yëpp day am yu ci yeneen yoo xam ne dañ ci sepp ñu gën a rëyaat moom yooyu neen daana ci lim bokkaale yàlla ak wóolu pexem suñu borom maanaam wóolu rek jàpp ne yow moom sa lépp jàng na maanaam doo ragal dara ci mbirum ëllëg wala mbirum yàlla ak itam naagu yërmande yàlla waaw naagu yërmande yàlla ñett yooyu wala ñeent yooyu mi ngoog loolu lépp dañ ci dégg kon ne bakkaar yi kon yu mag yi yu bari bari la yonente bi nag xadis yëpp nag biñ ko dajalee nag borom xam bi dajale nañ ko fi ne Seydina Abdullah ibn Abbas dafa am ko commencé laaj ne ko
bakkaar yu mag yi de dañoo wax ne juróom-ñaar la. Sayyidna Abdullah ibn Abbas ne ko ila 700 ila 700 aqrab maanaam juróom-ñaari téeméer la gën a jege ci juróom-ñaar ëpp na loolu lépp. bu gisee sëñ mag bi ca bërëb yu bari lu mel ne Munawwiru Sudur dana ko lim moom bakkaar yu mag yi wax ne dégg nga am na foo xam dafa wax ne ñaar fukk la dégg nga am na foo xam dafa wax ne ñaar fukk la mi ngoog mooy ci yaakaar naa Munawwiru Sudur la dama wax ne kabairul aasina 20 badat amman nuquluhum saxihatun te maanaam yam ca lim da koo teqale ci cër yi cër bu ne bam ci am wax ne xol bi am na ci ñeent mooy naw jëf ak rëy ak kañaan ak ngistal wax ne loxo bi am na ci ñaar yoo xam ne moo koy def mooy rey nit ak sàcc daal ne gémmiñ moom am na ci daan ñeent mooy wa xiibatun namimatun ak lu riba ñett bokk mooy jëw ak rambaaj ak lekk riba de mislu xamrin shuriba ak naan sàngara ka ak li am wàll yatime ne waaw ba tey gémmiñ bokk na ci bakkaar yu mag yi mu ci am mooy lekk alali jirim loolu ci bakkaar yu mag yi mag la ak giñ loo xam ni dara du ca dëgg xawlu zuur ak yaminul xamuus dégg nga kon gémmiñ moom am na ci lan maanaam loolu am na juróom-benn sëñ bi sax maa tegaat na ci nee na gémmiñ ba tey bokk na ci li mu am mooy shahadatu zuuri wa qasful muhsanaat dégg nga thaminatul kabairil mustahjanaat maanaam wax seere loo xam du dëgg maanaam wóor la li du dëgg nga seere ko maanaam wax safaanu dëgg ak itam xas jullit bu jigéen boo xam ne bu fegu la te ragal yàlla nga xas ko tuumaal ko loo xam ne dara wér ci loolu la ñuy wax xasful muhsanaat loolu moom alxuraan tudd na ko ba tey yonente bi tudd na ko ba tey yii yëpp moo rot ci xadis yooyu sëñ bi teg ca ne bu dee maanaam kanamu doomu aadama li ñuy wax payam moom it am na ci lu mel ne njaalo waaw moo koy def lu mel ne sëyub góor ak góor li ñuy wax liwaat sëyub boo xam ne dafa dox diggante ñaari góor yàlla ci yàlla musal loola ba tey moo koy def dégg nga léegi am nag yoo xam ne jëmm jëpp ñoo commencé di nga xam ne moom maanaam cër du cegee benn cër moo koy def bàyyi morom ja lu mel ne dog say waajur ak daw ci jihaad yoo xam ni ju wér la ci lislaam ak yàq alali ab jullit ak bàyyi julli bañ a julli nee na yooyu moom cër yëpp ñoo commencé yi nag sëñ bi wax ne mooy bakkaar yi gën a mag moom ñi maanaam bari nañ waaye ñaar fukk yi daanaka xaw naa dajale bakkaar yu mag yëpp mi ngoog kon bakkaar yu mag yi noonu la demee léegi nag bakkaar yooyu am na ay mbir yu ci mat a bàyyi xel dégg nga mooy borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy wax ne li tax mu nekk bakkaar bu mag maanaam benn yàlla tëkkoo ci alxuraanul karim yàlla tëkkoo ci wax ne ku ko def nañ la teg daan sàngam lu mel ne ku njaalo ba noppi fekkoon mu am soxna mbaa mu am borom kër xam kooku dañ ko war a rey moom dégg nga lu yooyu lañ jàppe bakkaar yu mag yi wala mu nekk loo xam ne man teguñ ci daanu adduna waaye dañ cee teg mbugalum alaxira mu rëy xam nga léegi suñu borom taral lool ci yenn mbir yi nga xam da cee wax yi du diis ci misaal ku rey nit wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaahu jahannam dégg nga lu ci topp wa ghadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban aziman maanaam tëkku gu mel noonu loolu day wane lii ci bakkaar yu mag yi la bokk léeg-léeg itam suñu borom day tudd ne lii kat lu mag la ci alxuraan fi ne tey lekk alali jirim xam nga suñu borom ba nga ko waxee ba noppi dajaa teg ne innahu kaana xuuban kabira day bakkaar bu rëy lu mel ne rey sa doom xaw bu njëkk dara am ba léegi mi ngi am mooy mu wóor la doom ji moom maanaam bu ñëwee dana dolli ci kër gi te yow sa alal demewul noonu dépense bi da nga xam nga ne bu ci gars yi dolli ko dana gën a jafe ci yow maanaam nga taxaw ci dootoo amati doom
wala boog ñoo xam ne tey dañ daa am doom ju jigéen ragal mu teg leen gàcc ñu ne nañ ko faat waaw dañ koy suul muy xoole na mel jigal loolu daal mooy léegi nag defatuñ ko ci anam googa waaye niñ koy defee mooy planification familiale bii nga xam ne moom yow maa da ngay doog ci ne benn doom lay am doom yi naroon ñëw yëpp daanaka faagagal nga leen xam nga am na ci yoo xam ne na tàmbalee sosu nga lijjanti ba génn ci am ñoo xam ne maanaam dañu am benn doom ñaar mu xaw a métti ñoom ñu ne nag dootuñu ko amati xam nga yëpp day am xam nga yooyu nag bi ko suñu borom tudd dafa wax ne inna qatlahum kaana xit'an kabira ne loolu maanaam lu juunu la lu rëy la njuumte la loo xam ne dara gënu ko rëy bu dee ci lu mel ne bokkaale inna shirka la zulmun azimun la wax waaw da rëy lool moom boole yàlla ak dara bu dee wax safaanum dëgg wax loo xam ne amut dafa ne subhanaka hada buhtaanun azimun ak lu mel ne lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna dalikum kaana inda allahi azima yu demee noonu kon yooyu ci la ñuy xamee lan mooy xeeti bakkaar yu mag yi daanaka yooyu sëñ bi ni mu ko limee rek loolu génnul lool léegi nag mu am ay mbir yoo xam ne mat na cee bàyyi xel yooya la ci jiitu mooy bàkkaar bu ndaw ëpp naa xeeb ndax mën na la yóbbu ci bu mag mën naa soppi ko bu mag fi ne waaw bàkkaar yi tolluwuñ niñ ko waxee ne tey ki nga xam ne daa njaaloog soxna moom àgg ci njaaloog moom kooku wuute nag ki nga xam daa xool rek jigéen joo xam tëkk ko maanaam bàkkaar yi tolluwuñ xam nga léegi nag waaye nag dëkk ji di xool jigéen joo tëkkul mën na la yóbbu ci njaalo googee moo tax bàkkaar bu ndaw lu nuur lu tuuti mën na la yóbbu ci mën naa soppi ko bu mag mën na la yóbbu ci maanaam bàkkaar bu rëy bu gën a rëy moo tax bàkkaar yi boo gisee suñu borom ay yëpp moytu yëpp waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax nañ bay yëpp suñ mag bi tam daa ko wax moom bàkkaar yëpp nañ ko moytu mooy loolu tey ci misaal boo gisee sàngara naan gi xam boo ci naanee lu bari ci ngay màndi loolu mooy la ay dëgg waaye nag boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moolu na ci fukk yoo xam ni maanaam ñoom seen yoon ko ñii dañ koy jaay ñii di ko publicité ñii sëf ko seeni oto yóbbu ñii maanaam di ko transporter maanaam ñoo ñi ci laal ñëpp ak ñi koy nal ak ñi koy watt ca tool ya nal ko di ko def sàmm ñi ci liggéey ci usines yi ñun ñëpp yàlla moolu na leen ñi ngi def lu xaraam ndax maanaam buntu yooyu moo gën a néew naan gi xam nga moo gën a néew dool naan gi waaye nag man na la maanaam ñoom ñooy dimbale ñi naan rawatina ñi koy publicité ñooñu moom ñoo naan gi soriwuñ moom wala ñu gën a réy sax moom naan gi wala ak ñi koy jaay ñi nga xam ne ñu ko teg seen bitig di jaay moom waaw sàngara kenn waru ko jaay waaye léegi moom fépp lañ koy jaay na ma yàlla jégal léegi moom sàngara moom daa mel ne da ayatut day mel ne mi nga ko waaye moom suñu borom da ko réy lool daa bokk ci bakkar yi gën a mag yi gën a rëy dégg nga te sàngara maanaam dorog ci la dugg dorog yeeg xeeti mboolem yi gaa yi foo nag yi ñuy xëcc ak yëpp rek ci yooyu la dugg ndax Seydina Omar da ko xam loon ci maa xaamaral aqla dégg nga maa xaamaral aqla lépp lu muur luy muur am xel rek loolu ci la dugg tey ci misaal lekk riba xam nga bu gisee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muuru na ci ñu bëree bëri ki koy lekk kii nga xam ne mooy lekk riba bi ci moom moo koy jëfandikoo ak alal jooju ak ki ko dimbali ba mu mën a am riba bi mooy banque bi jëflanteeg moom ba mu jëfandikoo riba bi ak ki nga xam ne mooy bind mbir yi signé ki koy signature yooyu nag ki koy def mbirum riba bi ki koy signé kooku fi ne ci ñi rëbb la bokk mi ngi def lu xaram ak ñi ko seere ñi nga xam ne ñoo seere mbir mi ba nga mën a jot ci alal riba ji ñoo ñëpp maanaam xam nga yàlla rëbb na xam nga ñooñu fi ne li ñuy def moo gën a mën naa gën a tuuti ci ki koy lekkoom ki nga xam ne moom alal jooju moo ko jëfandikoo moom waaye boo gisee maanaam yooyu yu ndaw la waaye dana yóbbu ci lu mag wala mu mujj soppiku sax gën a rëy fi ne mi ngoog ndax taawun alal ismi wal udwan da cee ne muy dem rek moo tax kon fi ne tey ci mel ne njaalu xam nga ni ma ko waxee léegi xool gi wuute nag maanaam jëf ji ci boom waaye boo gisee ñu aay yu bare bari xool geek wéet geek dégg nga ak maanaam jegeek koo xam ne tëkkoo ko ak sa loxo maanaam laalanteeg moom ci anam gu mën a doon
loolu dañ koy aye yooyu yëpp ndax yooyu yëpp mooy yóbbu mooy indi li gën a rëy waaw nadratun fa ibtisaamatun fa salaamu li waa ji wax dégg nga na maanaam mbir mi ci xol lay tàmbalee xol bu amee mooy indi dégg nga ay muuñ ak reetaan ak yu demee noonu yooyu mooy indi nuyonte bi mooy indi dégg nga am waxtaan nag moom lu ne mën na caa tabbi nadratun fa ibtisaamatun fa salaamu lu ci topp fa maw'idun fa kalaamun fa liqaaw ci la musal mi ngoog ñaareelu mbir mi ci liñ mën a xam ci li mat a xam ci mbirum bakkaar yi ak bakkaar yu mag yi mooy li suñu borom wax moom mooy boo moytoo yu mag yi sa kem kattan suñu borom dana la jéggal yu ndaw yu sew sewaan yi rëcc yi ndax doomu aadama moom yàlla ko bi nekk rëcc in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima la ñuy jàng wala ñeneen jàng mudxalan karima dégg nga mi ngoog ki nga xam ne tey xëy na maanaam mën naa seq ak jigéen lu mu wërta seq ak moom rawatina kum takkul koo xam nga njaalo la waaye mu tënk bakkanam jihaad ak bakkanam ba moytu loolu maanaam wéet ak jigéen joo xam ne lu ne mën nga ko seq ak moom waaye nga jihaad ak sa bakkan ba moytu ko ba seqoo ak moom dara yem ci xool kese xam nga loolu moo gën a kii nga xam ne xool gi moom ba jihaad ji nga jihaad ak sa bakkan ba moytu lee nga xam ne moo gën a rëy yàlla mën na ci jaare jéggal lu ndaw li loolu mooy gàttal gi loolu nag lu am solo la ndax des ci xamee yërmande yàlla waaw yàlla mënoon naa def rek loo def rek mu duma la waaye nag am yoo xam ne boo ko defee boo jéemee rek moytu sa kem kattan yu sew sewaan yi da la koy jégal loolu it ba tey waras na cee déggee maanaam doomu aadama itam daa war di am meloo da ko war a roy ci suñu borom tabaaraka taala di jégale maanaam nit ki bu dee lu mu def rek nga topp ko lu mu def dégg nga dal ci kawam loolu maanaam seen diggante day naqari man ruuxul as-samaaxati wal afu loolu la war a jur ci jaam bi mooy doomu aadama daa war di jëlale warul lépp rek nga topp ko Seydina Omar radiyallahu anhu waa Misra dafa am gaa yoo xam ne dañoo xawoon a jëm ci tar si Abdullah ibn Amr lañ ñëw ci moom ne ko dafa am mbir yoo xam day rod na ci alxuraan ay ndigal te gis na ne kilifa gi am na ci yoo xam ne jëfewu ko xam nga kaa ñi da ci am ñoo xam ne moom ñu nga xam ne moom mooy maam yi yenn gaa yi xew léegi xawaari ju njëkk yi foofu lañ tàmbali xam nga Seydina Omar lañuy critiqué ne maanaam dafa am yoo xam ne ay ndigal la yu rod ci alxuraan te sëñ bi maanaam jëfewut lépp léegi Seydina Abdou Omar ne leen loolu kay man ginnaaw maa ngi waaj war a dem ca Madina war a siyaare ji war a seeti Seydina Omar amirul muminina léegi da ngeen di ñëw nu ànd bu ndee nu laaj ko li ngeen wax nee na moo ànd ak ñoom bi ñëwee loolu ibnu jarir tabari indi na ko nettali ko jëlee Seydina Hasanul Basri radiyallahu anhu bi ñëwee nee na Abdullah ibn Amr ibn al-As nee na dafa dajeeg maanaam Seydina Omar nee na Seydina Omar da ko wax ne ko kañ nga fi ñëw mu ne ko ñëw naa fi bis sàngam ak bis sàngam waxtu sàngam Seydina Omar ne ko abi isnin qadimta de maanaam ndigal la fi indi wala lu la fi indi Seydina Omar moom lépp la topp dégg nga Hasan Basri nee na foofu mu xaw ma lu mu ko fi tontu waaye dafa wax Seydina Omar ne ko dafa am ay nit dañoo xam ni foofu lañ dëkk ca Misra dafa am luñ la bëgg a laaj nee na Seydina Omar ne ko wool ma leen ñoom ñëpp waxtu sàngam ñu dajeeg man ci bërëb sàngam nee na ma dajale leen foofee ca waxtu woowee biñ ñëwee nag ñu wax Seydina Omar ne ko danoo gis ci alxuraan ay mbir yoo xam daal yu am solo la maanaam yàlla digle la te nag maanaam jëfewu leen ko daal loolu nag nu bëgg a xam daal mbir moomu Seydina Omar ne leen waaw li ma leen di laaj mooy yow ndax jàng ngeen alxuraan jëpp lépp alxuraan jëpp jàng ngeen ko pegg ngeen ko ñu ne ko déedéet peggu nu lépp de am na lu ci pegg waaye am na loo xam ne peggu na ko mu ne leen waaw li ngeen ci jàng ndax yéen a ngi jëfe lépp ñu ne ko am na luñ ci jëfe de waaye du lépp lañ jëfe mu topp ko noonu leen waaw léegi ndax buñ ne woon jëfe nañ lépp rek fi ne mën a leen daal di kii
mu teg ci ne leen waaw ndax lim leen digal li alxuraan digle ci seen cër yi lépp yéen a ngi koy def ñu ne ko loolu de wax dëgg yàlla du lépp am na ci loo xam nag moom mooy leen waaw wax ji nag li leen yàlla digal ci wax lépp yéen a ngi koy def ñu ne loolu ba tey di wax dëgg yàlla mu toppe ko noonu di leen laaj lu mu leen laaj rek ñu ne ko loolu de moom sëñ bi am na ci loo xam ne moom mu ne leen nag maanaam yéen li ngeen bëgg yàlla digalu leen ko su ma wax na ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyiatikum suñu borom sax wax na ne bu ngeen bàyyee yi gën a rëy def yitte ci moytu sa kem kattan yu sew sewaan daana ko jégal yéen na ngeen bëgg a topp yi sew sewaan yi yëpp dégg nga di ci natt nit ñi kon loolu daa war a jur jaam bi itam li murid yu mag yi daa wax jëlale ak jéggale bokk na ci itam li nga xam ne mat naa xam lool ci mbiru bàkkaar yu mag yi itam mooy bàkkaar bu ndaw am na mbir yoo xam ne mën naa tax mu gën a rëy loolu moom lu ci mat a bàyyi xel la fi ne tey booy def bàkkaar bu mag maanaam bàkkaar bu mag ci moom ñaar yëpp day am bàkkaar bu mag léeg-léeg ay mbir tuutal ko ba nga xam ne du day mel ne bu ndaw waaye bàkkaar bu ndaw it léeg-léeg mu ay mbir rëyal ko ba mu mel ne bàkkaar bu mag yooyu mat naa xam ci misaal bàkkaar bu ndaw léeg-léeg mu rëy ngir ay mbir masalan tey bu fekkee ne bi ngay def bàkkaar bu mag bi ci misaal da nga ko booleeg rus ak xol bu torox ak xam ne yaa ngi ci njuumte ne leen nañ bàyyi seen coow li ba nobbi dégg nga ak maanaam toroxloog ak maanaam ruus daal mu wóor la yow moom li ngay def nii xam nga ne yàlla bëgg ko waaye nag sa bakkan moo la man xam nga loolu day am fi ne loolu fi ne boo jógee ci bàkkaar bi ci moom fi ne tey mën a laa jural sax fi ne ngay jégguluwaat di jaam yàlla def ay kii ngir daal yow maanaam zillatu nafsi ngay yëg dégg nga bàkkaar bu mel noonu fi ne tey lu mu rëy mën naa woyof fi suñu borom bu ndaw it noonu bu ndaw it fi ne mën naa nuru lu tuuti waaye anam gi nga ko defee ci anam maanaam faale woo kenn nga xam ne yow moom da nga koy def te maanaam bay woo maanaam yëgoo genn ku rëccu mel ne yaa ngi def lu baax loolu da koy réyal moom day tax li ngay def lu mu tuuti suñu borom jàppe ko lu rëy moo tax Imaamul Ghazali wax na ci lu bare yoo xam day wax ne dañuy réyal bàkkaar bu ndaw bokk na ca al israr wal muwaadaba ba tey maanaam bàkkaar lu mu tuuti boo ca saxee fi ne day mujj day def nga lu maanaam bu rëy la yow xool bi nu waxoon bu fekkee da nga xool benn rek teg waaye continuer xool rek bi seet nga wéy de loo gis soxna soo gis xool ko maanaam yow nekkootoo ci bàkkaar bu ndaw waaye yaa ngi ci bàkkaar bu mag a mag maanaam ndax sax gi nga sax ak nuuru gi nga nuuru ci bàkkaar bu ndaw bi da koy soppi bu mag Imaamul Ghazali wax na ci misaal bàkkaar itam boo jàppee ne daa tuuti fi ne tey daa ne rëy moom xamal ne def nga lu rëy boo jàppee ne daa tuuti rek rëy na fa yàlla boo jàppee daa rëy nag fi ne loolu tuuti na fa suñu borom tabaaraka wa taala am na asar bu ñuy nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne day wax ne maanaam yonente bi day wax ne ab jullit bu defee bàkkaar lu mu tuut day mel ne am montagne ci moom day rëy lool fi moom waaye nee na ab naafiq moom bàkkaar lu mu rëy day mel ne weñ wu jaar fii rek maanaam day mel deful dara kon tuutal bàkkaar bi xeeb ko dana tax mu rëy dana tax mu dugg ci bàkkaar yu mag yi ñetteel bi ci Imaamul Ghazali li mu wax mooy bëgg ci itam maanaam bàkkaar bi nga def ko ba noppi nag bëgg ci def gi nga ko def xam nga loolu day am ñoo xam dañuy defu ñaawteef mu lii nga def baaxul ba pare nag ñu ci bëgg nag maanaam ak di ko waxaat ak di ko nettaliwaat di wane maanaam liñ jëf ñooñu moom loolu bu doon lu tuuti fii ne daal dinay def bàkkaar bu mag moom loolu daal dinay soppi ko bàkkaar bu mag ñeenteel ba ci Imaamul Ghazali yi mu wax mooy ba tey ci misaal maanaam woyefal sutura suñu borom tey fi ne tey bu fekkee da ngaa def lu tuuti kenn yëg ko xam nga loolu suñu borom yonente bi dara wax ne yow bu la yàlla suturaal da ngay suturaal sa bopp waaye gën di ko nettaliwaat di wax la nga def ak la nga séq ak
dégg mu wóor la lii moom lu bon la bakkaar la loola bu doon lu tuuti itam fi ne daal dinay doon bakkaar bu mag nekk noonu itam feeñal ko nag moom defe ko ci digg mbedd mi nga xam ne mu faale woo kenn loolu ba tey lu mu tuuti da koy defee bakkaar bu mag fi ne boo gisee njaalo ci misaal njaalo xam nga lii tax mu sax fi ne daanaka xawuta mën a nekk ñeenti nit ñoo xam dañuy gis bi ñuy séq ñoom ñaar góor gi ak jigéen ñi ni ko fuqaha yi waxee xam nga loolu daanaka moom boo ko defut ci mbedd mi daanaka kenn du moom du am léegi nag moo tax maanaam xaddu zina daan yi ñu ci teg nii muy rey gi ñu war a rey ki ko def loolu fi ne feeñal gi mu ko feeñal ak fësal lu bon gi muy fësal ci biir société bi nga xam ne day yàq nit ñi moom yàq mbedd mi yàq kooku fi ne maanaam daan bi foofu la jëm ci moom waaye du jégeen jëmmi njaalo ndax njaalo gi moom la koy lay tax nga maanaam ñoo xam ko fi ne loola mu sax yombut xam nga moo tax nag fësal gi kon moom mooy kii fësal gi moom day am ñoo xam ne tey maanaam yemuñ ci di ko jëf waaye nag dañ ci xiirtal ñeneen li ko suñu borom waxee al munafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baadin yaamuruuna bil munkari wa yanhawna anil maaruf nga xam dañ ci xiirtal ñeneen foo fekk maanaam def katu lu bon dëgg-dëgg fi ne maanaam day bëgg ko ci fekk si nga xam ne fi ne yow may la téeméer moom xelam xalaatu ko waaye nag bitéelub sàngara mën na la ko jëndal léegi nga naan xam nga kooku mi nga ba tey itam léeg-léeg bakkaar bu ndaw bi li koy réer mën naa doon tey ci misaal kam jóge bu dee borom xam-xam ci misaal bu ñëpp xam wala muy kilifa ak diine koo xam ne ñëpp dañ ko xam kooku bu defee maanaam bakkaar xam nga day bari ñu ko ci roy dina am na ñoo xam ne bu ne buñ gisee kilifa def dara dañ jàpp ne lii ayut am ñoo xam ne mën nañoo daal di mere sa kilifa gi nangam wala borom xam-xam bi waaye am na ñoo xam ne moom dañ cee tàmbali roy waaji moom xam ne moom ginnaaw waajee ko def te jàng na diine léegi loolu kon moom léegi loolu nag lu mu tuut rek fii ne bakkaar bu rëy la fi ne loolu moom lu mat a xam la mi ngoog moo tax boroom xam-xam moom maanaam ak kilifa rek ak koo xam ne dafa am donte du kilifa ak diine kilifa ak adduna koo xam ne dafa am ñu la bëgg di roy ci yow nga jaral leen yenn yi kooku moom la muy def ak la muy wax lu mat a xol la ndax li nga def fi ne ku la ci roy rek fi ne yow bàkkaaram fi ne des na la ko bindal yow xam nga yonte bi loolu la waxoon man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'an maanaam boo defee lu bon ku la ci roy moom luñ ko bindal ci bàkkaar dañ la ko bindal yow lu ñu toll kookee ku ko ci royaat ñoom ñaar ñëpp it lañ def lu ñu leen bindal dañ la ko bindal yow ñetteel ba itam ku ko ci royaat noonu loolu lépp dañ la ko bindal nga xam ne yow da nga am loo xam ne ci bàkkaar moom yàlla rek kay xam nu mu toll rawatina fi ne mën na fi des di continuer xam nga fi ne am na ay philosophe yoo xam ni baat yi ñu waxoon ci yàlla ak wax yoo xam ne dara wéru ci waxi kéefër dafay des ñu di koy jàngale fi ne xam nga maanaam xale bu ko jàng gëm ko yow dañ la bindal yow maanaam bàkkaaram boobee wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum athaar yi mooy loolu mooy jeexiti jëf yi keroog wax naa ne dafa am dégg nga ci banu Israël dégg nga koo xam ni dalaa wax loo xam ne dara baaxu ci di jàngal nit ñi loo xam ne dara baaxu ci ba ñu bari da nga topp ko ci nekk ci loo xam ne bokkut ak li yàlla bëgg xam nga loolu day am nit ko xëy suba rek maanaam sóobu ci yoon woo xam ne moom ci moom xam na lii caaxaan la waaw gis nañ ko loolu moom réew mi yëpp gis nañ ko fi ñoo xam ne tey wóor la lañ ne ñoom si moom yaakaar naa ku leen fëgg guddi maanaam boo leen fëggee guddi dañ xam ne lii caaxaan la waaw maanaam boo leen fëgg guddi laaj leen seen digganteeg maanaam seen bopp dëgg-dëgg dañ la wax ne lii ne moom caaxaan waaye nag xëy na dañuy dëgër bopp wala nekk nañ ca dañuy gis fi ne ci réew mi loolu ñoo xam ne dañoo soppi julli yi moom dootuñ julli nii ñuy jullee ak ñoo xam ne yomal xëyam gëmatuñ ko ñoom daanaka fikra tanaasux lañ xaw a gëm tuuti yooyu yëpp am na ak ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko wax réew moom daa ubbi koom ñëpp ngi fi léegi la nekkoon ca biti lépp ñu koy dégg fi ne agsi na léegi loolu nag
yow maanaam bis boo ci waxee ba réeral kenn maanaam mucc moom mënu ko def moom yomal xiyaam yaakaar naa te gars yi li ñoo xam nga ci fépp lañ ko wax ñëpp di ko dégg audio yeeg télé yeeg YouTube yeeg yëpp maanaam di ko déglu ñenn ñi nga xam ne ñu bëgg lu yomb moom maanaam far ngooy ci ñoom kooka nag kenn tax mënu ko tax a mucc moom lay wax keroog dafa am ci waa Banu Israël koo xam ni daa meloon nu meloon am lu mu doon woote loo xam dara wéru ci am ñu ko ci jot a topp léegi ginnaaw bi nag mu dem nag ba tuub nag tuub goo xam ne moom wax dëgg yàlla sonn na ci lool rëccu lool waaw ba mu demee ba sonn nag suñ borom xamal yónante ba mu dajal jamono ne ko waa ji de tuub na waaye jafe-jafe bi mooy moom dafa am ñu mu réeral ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg man dugal naa leen sa war bu yàgg te moo leen réeral léegi nag kooko léegi nu may def ak ñoom yow aussi waaye yow yaa réeral gaa ñi faatu nañ dugal naa leen sa war bu yàgg yow loo mën a tuub itam fi ne yow ñi nga réeral xam nga moom loolu sëñ maanaam mi ngoog moo tax fi ne bakkaar bi mu yem ci yow fi ne moo tane waaye bu jëlee jéggee rek maanaam yaa ngi ci musiba boo xam ni maanaam mucc teeg ëllëg du la yomb kon bakkaar yi loolu lu ci mat a bàyyi xel la dafa am yoo xam ne day gën a réyal bakkaar fi ne mën a nur lu tuuti waaye daa am yoo xam ni da koy réyal da koy gën a jox maanaam day mel ne da koy maanaam bu doon benn da koy def mu man junni daanaka dégg nga xam nga misaal naa ko ci lii xew ci sunu société bi ñaar nit ñoo xam dañuy xuloo moo xam ay wujj lañ wala yow dem noonu kenn ki ne ko yow dañ lay tooñ ñu jóge fa nag maanaam ñëpp di ko moytu njël ngi sax mën naa bañ a rey waaye day mujj ay doomam ak yooyu ñëpp maanaam kenn du takk ci ñoom kenn du bokk ñoom lekk fuñ dugg maanaam gaa yi génn xam ne kenn du jaxasoo ak ñoom ka ko njëkk wax ne yow dañ lay tooñ kooku xam nga maanaam kaddu ko fi ne mën naa dem sax ba rëccu ko mën na cee génn mën naa jéggul waaye kaddu gi dafa des xam nga maanaam loolu nag xam nga maanaam yooyu moo tax bàkkaar yooyu mat a moytu kon loolu lu mat a xam la ci bàkkaar mooy bàkkaar bi day am yoo xam da koy réel yooyu mën naa ci joxe misaal njaaloo xam nga lu bàkkaar bu rëy la waaye daa am yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy ci misaal kii njaaloo bu fekkee daa am soxna wala mu am borom kër daal dinay gën a rëy ndax bu fekkoon tey waxambaane la woo xam ne amagut soxna kooku xam nga dañ koy dóor waaye bu dee daa nga am soxna ba noppi njaaloo moom dañ lay rey waaw dañ lay sànni xeer ba nga faatu raj mu dégg nga tey kii njaalo bu dee gone moo xaw a tane waaye màggat wala sëriñ wala kilifa bu ñëpp xam mu njaalo kooku ba tey day gën a rëy dégg nga moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ëllëg du wax ak ñoom sax ndax mere leen du leen xool itam butub yërmaane du leen dimbali ci genn anam yàlla da leen mere ba dara du ko jëflante ak ñoom loola bokk na ca sayxun zanin mooy mag muy njaaloo màggat borom ñeent fukki at jëm juróom fukk peut être njaaloo nee na kooku moom suñu borom da koy mere ba du wax ak moom du jëflante ak moom du ko dimbali ci genn anam laa yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum adabun alim te dina ko du mbugal moo xam ni maanaam bokkut ak mi mbugal maanaam du kenn maanaam mbugal moo xam ne tamit day na war léeg-léeg itam maanaam njaalo googu fi ne li koy réel mën naa jóge ci ka nga ko seqal fi ne tey ki nga xam ne dafa seq ak jigéen joo xam ne daa am borom kër xam nga loolu moo gën a rëy xam nga lii niñ ko wax ci góor nag noonu lañ ko mën a wax ci jigéen luñ ci wax ci góor rek moom jigéen ca wet ga itam maanaam nga seq ko koo xam ne tey daa am borom kër wala mu am soxna foofu nag ci lay gën a rëyee ba tey ndax yow yàqal nga ko askanam fi ne tey mën nga ko jox doom joo xam ni tey dañ koy askan beneen baay te fekk kooku du baayam xam nga loolu jafe-jafe la suñu société bi nit si ne sax mën naa mere nit rek ne ko yow sa baay jurul la xam nga bu ko dee nag kooka mën naa bañ a rëy waaye bu la nit mere da maanaam wax jooju lay jëlaat ne yow am na lu ñu lay waxal loo xam ni maanaam loolu moom lu ñu xam la ci société bi te yooyu sëñ bi maanaam dara gënu ko rëy dégg nga yonente bi moo tax dara wax ne laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha xabab mooy afsada koo xam daa yàqal soxna mu yàqal ko borom këram kooku nee na kooku bukkul ci noonu maanaam kooku du julit sequ noog moom dara loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni nga ko yàqale nag mooy mu seq ak moom ba dégg nga maanaam doom sosoo ca wala yu dem noonu tey
tey bu fekkee ne itam soxna si nga ko seqal day sa dëkkandoo day gën a rëy ba tey ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne maanaam xam nga Seydina Abdullah Mas'ud waxoon na ne mas nañu laaj yonente bi bakkaar yi ayu dambi a'zamu maanaam bakkaar yi bu ci gën a màgg gën cee rëy mu ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka mu ne ko bu ca topp mooy nga boole mooy nga bokkaale yàlla mu ne ko bu ca topp mu ne ko nag an taqtula waladaka maxaafata an yat'ama ma'aka nga rey sa doom te bañ rek maanaam mu ànd ak yow xéwal yi nga yor maa ragalu ñàkk ñetteel ba mu ne ko bu ca topp mu ne ko an tuzaani xalilata jaarik nga njaaloog koo xam ni maanaam sa dëkkandoo la kooku moom it day gën a rëy moom loolu moom bakkar yi gën a rëy ya ca gën a rëyaat moom ci la bokk ñett yooyu kon gis nga bàkkaar bi kon xam nga benn bàkkaar laa waxoon waaye gis nga day gën di rëy fi ne xaw ma seetlu ngeen li may waxam déet dégg nga mi nga ko fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj saxaaba yi ne leen njaalo lu ngeen ci xam ñu ne ko loolu kay moom lu xaraam la moom loolu jàngal nga nu ko te du mas a dagan mukk yonte bi ne leen la an yazniya ar rajulu bi 10 niswatin aysaru alayhi min an yazniya bi imraati jaarihi maanaam nga njaalug fukki jigéen feneen yoo xam ne moom dëkkuñu fi fépp nee na moo gën a woyof nga njaalug koo xam ni sab dëkkandoo la xam nga loolu sëñ bi teg ca ne nga sàcc ci fukki kër yoo xam ne maanaam bukk dëkkuñu fi fépp nee na moo gën a woyof nga sàcc koo xam ne sa dëkkandoo la yooyu moom suñu borom tabaaraka wa taala daa gën a rëy fi ne moo tax kon bàkkaar day gën di rëy ngir ay mbir yoo xam ne maanaam bu ci duggee day gën a rëy dégg nga fi ne tey bu fekkee ne dëkkandoo bi da caa loolu nag di sa mbokk di sa doomi baay wala muy sa mag soxnaam xam nga yooyu yëpp day am yàlla ci la musal am ñoo xam ne sax dañuy àgg sëñ bi ci maanaam sa rakk ju jigéen nga seq ak moom njaaloo moom wala sa bàjjen wala sa ndey ju ndaw mi ngoog maanaam yooyu yëpp nga xam loolu doogu mbokk xam nga day dugg si moo tax bakkar di maanaam day am yoo xam bu ci tàbbee day gën a rëy fi ne ba tey am meneen mbir nag fi ne tey soxna soo xam tey day soxna ci misaal nitu yàlla a waliyu wala soxna borom xam-xam boo xam ni daa génn ci yoonu yàlla moo xam day jihaadi wala muy jàngale ji wala muy jànge bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam boo léegi yow man xiyaame yow li nga am ci lu baax du ceegeen xam nga loolu ak tooñ la yeneen tooñ yëpp xam nga dañuy xool lam toll rek ñu xayma ko ci li nga yor ci lu baax ñu jox ko waaye nee na lii kii moom duñ la def ak moom noonu yow dañuy jël ci li baax lépp jóor ko ci kanamam ne ko yow loo ci bëgg nga tànn yonent bi dara wax ne ndax jàpp ngeen dana ko bàyyi dara fi ne boo nee jël naa lépp ñu jël sa lu baax lépp jox ko yow man xëy noonu lañ ko def waa ju baax ju nekk ci yoon yàlla bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom maanaam loolu moom yow man xëy am yow loo am ci lu baax bu dee junni tuyaaba dañ ko jóor ci kanam ne ko seetal li nga ci bëgg nga jël bu ne jël naa junni yëpp ñu ne ko bismillah yow doo de seetal mi ngoog ba tey fi ne tey ni ma ko waxee kon maanaam bakkar bi benn bakkar la njaaloon lañ doon xam nga waaye gis nga ni muy gën di rëy fi ne boo ko séqi nag koo xam ne tey dafa doon maxaram maa ni kaahul maxaari bi nañ koy waxee koo xam ne tey sa rakk la wala muy sa bàjjen ci misaal day gën a rëy wala ci misaal sab goro sa soxna sa doom yooyu yëpp day na ma jigal yàlla ci yàlla waaye yooyu yëpp mi nga xam ne ma yàlla jigal yooyu yëpp nag day gën di rëy fi ne wala sa soxna sa baay waaw wala sa soxna maanaam kenn ci say jege ñaale wala dema noonu mi ngoog kon maanaam yi yu mat a bàyyi xel la fi ne bu ca dolli ko nag léeg-léeg bërëb bi nga ko defee mën naa tax mu gën a rëy ba tey fekkee da nga ko defee makkatal mukarrama wala madinal munawwar wala Touba wala Daarul Muxti maanaam bu doon benn lañ ko doon bind fee fii moom junni lañ ko fi bindee moom ndax bërëb bi nga ko defee moom day tax bakkar bi gën a rëy moom dégg nga fi ne gis nga soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu leen suñu borom wax maanaam lastunna ka ahada min an-nisaa'i in ittaqaytunna
maanaam yéen a bokkut ak jigéen ñi ndax yéen ki ngeen nekkal tax maanaam jëmm ji nga nekkal fi ne soxna nitu yàlla day wute xam nga soxna suñu classe gi xam nga kooku lu mu def day gën a rëy day gën a rëy mi ngoog kon bàkkaar noonu lay demee fi ne tey léeg-léeg itam jamono ji nga ko defee mën na ko gën a rëyal itam ci misaal ki nga xam ne daa bëccëgu weeru koor ci la def njaalo xam nga kooku moom sëñ bi maanaam def na loo xam ni Seydina Omar xam nga am na ku masa koo xam ne bisu ci bëccëgu weeru koor ci la def lu mel noonu waaye da ko dóor yar yiñ ko war a dóor bu pare dolli ko ci yeneen ñaar fu ko nekk moo ko bëccëgu koor bi moo tax moo dolli la ci doon mi ngoog ak lu mel ne fan yu baax yi bis yu baax yi lu mel ne fukki fan yi Tabaski yu dema noonu wala boog waxtu wi ñu noddu nga di ci def lu mel noonu lu bon wala boog waxtu wi ñuy julli ak yu dema noonu ak jamono yu tedd yi mi ngoog kon gis nga bàkkaar yi noonu la demee tey ci misaal bàkkaar bi ba tey nga dolli ci fekkee tey da nga koo nettaliwaat xam nga yow fësal nga ko wala nga defee ko bërëb boo xam ne ñëpp dañ lay gis wala nga filmer sa bopp tasaare ko loola moom yow maanaam bàkkaar bu doon benn moom yow dañ ko bind junni ak nangam wala fanweeri junni moom mi ngoog kon bàkkaar dana tuuti waaye léeg-léeg maanaam ay mbir mën naa ñëw dégg nga réer ko loolu mënoon nañ ko joxe ci yeneen mbir fi ne tey ci misaal ray nit mel na ni ñu ngi guddal waaye ray nit fi ne tey niñ ko waxee fi ne xam nga lu bon la li ci yàlla tëkkoog aay bi mu wax léegi waaye tey fekk ki nga rey day ab jullit day gën a rëy bu dee tey day wëllu yu ci misaal xam nga wëllu yu bari ndeysaan nañ leen a faat ci ñi leen faat fi ne ay jullit lañ gis nga sax waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko wax lu bari mboolem ñi fi yonent bi bàyyi ci njaboot Karbala xam nga lañ leen faat ñoom ñëpp juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne ñetti nit ñoo ci rëcc bu du war a ñoom yonent bi du fi bàyyi ak njaboot te rayin wa daa ñaaw ndax fi ne tey Seydina Xuseynu xam nga dañoo radiyallahu anhu wa alayhi salaam mas na ko wax ci ñooñu maanaam salaatu la borom xam yi wuute ndax danañ ko wax ci ñoom waaye Buxaari gis nga téere yu mag yi borom xam yëpp bu ñu leen tuddee dañoo alayhi salaam ndax alihi xam nga yonent bi ñu ko laajee ñoom maanaam nan la ñuy jullee ci yonent bi dañuy wax ne allahumma salli ala sayidina muhammad ala muhammadin wa ala ali muhammad ñooñu mooy ali muhammadin Ousseynou xam nga dañoo dagg bopp bi xam nga da ko waaji da koo rey ba noppi dagg bopp bi jël bopp bi def ko ci xeej war ak moom ci fas wi nag dem ak moom Kuufa dem ak moom ca Saam fu nañu yóbbu ko fa sëñ bi nga xam ne gis nga bopp ba fi ne ña ngi ko suul Égypte xam nga sëñ bi jëf jooju xam nga kooku rey na nit waaye nag lam def daa gën a rëy moom Samir dégg nga ibnu Zil Jawsan ak Omar ibnu Saad ibnu Waqaas ñoo jiite woon arab ba ak ñeneen mi ngoog kon gis nga tey ki nga xam nag daa rey ab yonantu moom xam nga kooku moom te am bi yow banu Israël xam nga yahudi juif yi rey nañ lu bari ci yonant xam nga ni ko suñu borom waxe inna alladina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna annabiyina bi gayri xaq wa yaqtuluuna alladina yaamuruuna bil qist min annaasi fa bashirhum bi adabin alim nit ñu baax ñi leen di rey fi ne tey ki nga xam daa rey gone xam nga kooku it ba tey gone gu ndaw ab liir Seydina Xuseyn moom ca Karbala xam nga dañ leen a gaw amuñu lenn luñ naan ba ñëpp mar woo xam ne daa mujj gone yi di yuux doom ji ñu wax Abdullah moom Abu Abdullah lañ ko Abdullah moom xam nga da ko yëkkati te leen wax ne yéen maanaam bu ngeen yërëmul mag ñi itam xale bii xanaa ngeen war ko yërëm waaye kenn ci gaañi daa sànni ab xeej xale bi mu jam ko ci kii bi dara ji sotti ko ci kaw xam nga kooku sëñ bi dara yërmande amu ko kooku sëñ moom lu xoromu la loo xam ne kenn mënu ko firi moom te ñu ko doon def ñu ne ay jullit lañ ne maanaam ay jullit lañ xam nga loolu kenn mënu ko dégg moom la suñu borom junj ak qatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafs maanaam xale bi boo dee xale nga rey xam nga day gën a rëy laqad ji'ta shay'an nukra noonu la ko waxee mi ngoog tey bu fekkee da ngaa rey sa doomi bopp ci misaal ngir ragalu ñàkk ni ko alquran waxe inna qatlahum kaana xit'an kabira ak ñi nga xam ne maanaam bu fekkee da nga ko rey muy suul muy xoole dañ daa def ma uuda maanaam day ko am doom jigéen da ko daa gas pax ba mu xóot nga suul ko ci nga dugal ko ci maanaam tàmbalee suul Seydina Omar ndeysaan dëgg na daan wax ne la ko gën a metti mooy doom jigéen joo xam da ko suuloon joo xam ne bi mu koy suul
suuf si daa taq ci sikkin bi nee na doom ji di ko fa xasal dèjà te teewul mu suul ko maasale ko ba muy xoole wa idal mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat xam nga de loolu da koy gën a réyal moom suul ko muy xoole mi ngoog kon bàkkaar noonu la demee mën naa tuuti waaye ay mbir day ñëw gën koo réyal moom fi ne ma jeexale ci lu mel ne wax safaanum dëgg fen li ñuy wax fen xam nga lu xaraam la lu bon a bon la suñu borom tëg ko ci yonte bi wax ci yu bare waaye tey bu maanaam kilifa ak àdduna guy fen kooku fi ne tey gën a rëy moom xam nga yonte bi wax na ne ñett ngi nii ñoo xam ne waxoon na xadis bi ñett ngi nii yoo xam ne na maanaam yàlla suñu borom laa yandurullahu ilayhim yawmal qiyaama suñu borom du leen xool benn bëtu yërmande du tey du ëllëg du yawmal qiyaama wala yuzakkihim dégg nga du leen sellal du leen dimbali ci genn anam walahum adabun alim te mbugal mu rëyit fi ne mi ngi leen di xaar ñooñu xam nga cheikhun zanin waxoon naa ko ci waaye da jàttek ne malikun kadab burub adduna boo xam ni dégg nga du wax dëgg naan day fen aw askaram xam nga kooku day gën a rëy fi ne tey maanaam simple kenn ci sunu classe gi rek amut naa si xam nga kooku bu waxee lu amut moom la yitteel waaye yow fekkee da ngaa fen nit ñi wax leen loo xam ne dara amu ci day gën a rëy moom ñett ñi moo tax ñett ñooñu maanaam bakkar yi gën a mag moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam ci la bokk waxoon naa léegi cheikhun zanin mi ngoog xadis bi mi nga ko xadis bi waxoon naa ko wax ne mooy xadisu bi imam muslim nat li jële ci sayidna abu hurayra radiyallahu anhu wax ne maanaam salaasatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim beneen riwaay bi mu wax ne laa yanduru allahu ilayhim yawma alqiyama wax ne ñett ñi mooy cheikhun zanin la ca jiital màggat muy njaalo wa malikun kadabun ak buurub adduna boo xam ni day wax safaanub dëgg wa ailun mustakbirun maanaam ku ñàkk ba noppi nag boole kooku ak rëy kon gis nga maanaam wax lu amut fi ne moom it maanaam mën nañ ko misaal ci yëpp rek maanaam bakkar boo jël rek fi ne mën naa am ay mbir yu ca dugg yoo xam da koy gën a réer moom wax lu amut rëy na waaye bu kilifa defee moo xam kilifa ak adduna wala kilifa ak àllaaxira waaye mu nga xam ne moom daa fenn aw nitam rek fi ne day gën a rëy tey ci misaal bu fekkee da nga koo def ci kanam maanaam yoon li ñuy wax shahadatu zuur loolu dafa day gën a rëy waaw da nga seere loo xam ni dara amu ca nekk noonu bu fekkee da nga koo def ci giñ masalan giñ loo xam ni dara amu ci giñ ko ci yàlla xam nga loolu woyofal yàlla maanaam yàlla daa woyof ci yow day tekki mi ngoog nekk noonu yonente bi daana wax fi ci misaal bu fekkee da nga ko def ci gént nga xam ne yow gis loo nga say bët loo xam ne gisu ko Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak njëggal ak leer daana wax ne gént goo xam ne ca bëccëg nga ko tàmbalee ràbb nga ànd seet noo ko nar a nettalee bu subaa nga nee na gént goo xam ne ca tisbaar nee na nga ko tàmbalee ràbb mi ngoog léegi nekk noonu itam maanaam fi ne tey bu fekkoon da ngaa waxal yonte bi lu mu waxut xam nga loolu yonte bi daana wax ne inna kadiban alaya laysa ka kadibin ala ahadin
man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar nee na waxal ma lu amut bukkut ak nga waxal ko keneen nee na ku ma waxal loo xam ne amut maanaam faw nga tàbbi sawara am tabax lañ la fu bërëb boo xam ne mag nga fay xaar tey ci misaal bu fekkee ne wax sa waanu dëgg bi daa jëm ci wooteeg yonent ne man yàllaa ma yónni te yónniwu la xam nga loolu ba tey day gën a rëy wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu misla ma anzala allah kon maanaam gis nga bakkaar yi nii la demee bakkaar bu ne mën naa tuuti nii ci gis-gis waaye day am mbir yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy moo tax kon bakkaar bu rëy bakkaar bu mag kabira lu ne mën na ko doon fi ne li ngay dàppe saxiir mën a mujj doon kabira mën nañoo taxaw foofu boo lëgee nu am luñ jeexal ci xeeti bakkaar yi doo ko dugaat nag ci bayit wi ci topp ci li sëñ bi wax ci téere bi fekkee am na laaj ñu jeexale ko insha allahu taala ngok fekkee amul laaj nag nu def ñaan ba fa beneen ñaan bismillah waaw waaw loolu moom day gën a rëy moom bu fekkee ne maanaam wax nga dëgg loolu fi ne tey bokk na ci gën a rëy fi ne lekk alali jàmbur fi ne tey boo lekk alali jirim xam nga loolu day gën a rëy ndax jirim daa amul mel ni pexe xam nga daa néew doole moo tax suñu borom wax ne inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna innama yi maanaam day wane ne ñoom ñi ngi ci sawara moom innama yaakuluuna fii butuunihim naar maanaam sawara lañ jëfandikoo te yëguñu ko wa sa yaslawna sa'iran faw ñu tàbbi sawara xam nga loolu kabira la léegi nag yow bu fekkee moom maanaam alal dayre bi nga lekk te loolu day am xam nga day am gaa yu féex buñ leen bëggee topp ñu ne maanaam yéen lekku machine alal Sëñ Tuubaa laa lekk xam nga alal Sëñ Tuubaa mu gën a rëy xam nga maanaam alal li Sëñ Tuubaa xam nga jëfandikoo ko fi ne loolu dara da ca wurul waaw ku tudd Sëñ Tuubaa nga mën a jëfandikoo alalam loolu sëñ bi maanaam mu gën a wóor di maanaam lekk alal mbooloo mi sax ko tane léegi mbooloo mi moom fi ne buñ dul ay jirimit ku ne da caane xam ne faqiir xam nga jirim li tax maanaam lekk alalam rëy illa bi mi ngi waat ci mbooloo mi ndax kii day ku néew doole amul kenn ku ko taxaw ñu bëgg nga taxaw ko yow nga ñëw lam jote yoon nga lekk ko moo tax suñu borom rëyal bàkkar boobu léegi mbooloo mi itam yow ala dayre bi xam nga ku ne ci teg am na ñoo xam ne fi ne maanaam ab junni li ñu yor ëpputub junni te jël nañ ñeent téeméeri teg ko ci dayre ngir di ci wut dégg nga maanaam tuyaabay suñu borom ak barkeb ëllëg ak di ko def ngir yàlla ak joxe ci yoon yàlla yow nga ñëw jël loolu lekk ko yow moo tax dara gën ko wóoradi lool xam nga sëriñ si yi nga xam ne yàgg daanaa ko wax sëriñ si nga xam ne ñoom la ñuy jox suñu alal yi fi ne sëriñ su baax si dax de su mag si ñi ci bari fi ne te liñ leen di jox du jege nañ koy jëfandikoo du ma ta bàyyi xel borom daal moo tax xam nga daana wax ne daana ko séddale ci ñett da wax ne am na ci loo xam ni sañ nga ko buñ la ko jox sañ nga ko jëfandikoo sañ nga ko jox sa kok sañ nga ko jox maanaam kenn sa njaboot wala kii sa nitu maanaam koo xam ne sa ci yow la aju sa doom moo lay dem waaye nee na am na ci loo xam ni suñoo koo jëfandikoo maanaam sañ nga ko jëfandikoo waaye sañoo koo jox sa kok fi ne wala boog sañ nga ko jox sa kok waaye suñoo koo jëfandikoo am ci loo xam ne nee na suñoo koo jëfandikoo suñoo ko jox sa kok loolu la koy waral yaakaar naa bi ma juumu dañ ne sëñ Moxtaar Sàmba doon ku ko jege doon mbokkam te jege loon ko lool boppam dañoo wax daa am lu mu doon sàkku ci moom yaakaar naa aw fas la bu ma juumul léegi nag mu ne ko waaw baax na léegi bàyyil ba def léeg-léeg rek ñu indi fi fas waaye borom dooru du ko jox da koy jox keneen nee na ñu indi fi nag fas bu baax woo xam ni moom kii man la maanaam fas bi moom nee na ba ma ñëw moom toog jàkkaarloog moom di ko xool bu ma ko xoolee ba mu xool ma xool fas bi moom xam ne lii moom fas bi moom lay bàyyi xel nee na waaye am ci ñi fi ñëwoon ku doon tàggoo ba mu tàggoo mu jox ko fas wa maanaam sëñ bi maanaam waa ji daa tàggoo si sëñ bi yebbi ko jox ko fas bi xam mag ñi da nga daa ñëw fi ne ñu téele fi ay fan te li ko waral mooy li ngay laaj dafay nekkul loolu mooy kii ba léegi nag ba loolu ñëwee mu woo kooku yebbi ko jox ko léegi nag moom nee na ma sëñ bi nag ma mere sëñ bi nag man mu mere ko nga xam ne mu xam ko ci man moo xoolee rek mu fas kanam gi wala ma siggi wala nee nag sëñ bi nag ci la ko waxee nag wax jooju ne ko nag
Maxtaar li nga xamul mooy maanaam li fii ñëw du cege ne lépp lañ sañ a jëfandikoo am na ci loo xam ne sañ nañ koo jëfandikoo sañ nañ ko jox sunu kok waaye am na ci loo xam ne sañunu koo jëfandikoo sañunu koo jox sunu kok am na ci loo xam ne nag maanaam sañ nañ ko jox sunu kok waaye sañunu koo jëfandikoo xam nga ko sëñ bi yooyu mat naa xam ne xam nga lu kilifa yi sëñ Seeru Mbakke mbaax mi rek xam nga daa nga ko jox addiya maanaam mu bàyyi mu rot keneen ñëw jox ko addiya mu dugal ci poos am ñu ko jéem a firi wax ne maanaam njabootu boobu taalibe boobu liñ koy jox lay jëfandikoo li nga xam ne nag dañ ko jox ci xilaafu Sëñ Tuubaa gi loolu moom ca compte ba la jëm te loolu day am na ku ma net li koo xam ne ku ko jege koo xam ne nee na daa dem ba am mat laa rek boo xam daa dem ba war a am ci kër gi maanaam fu ñu soxla mat laa te bi seet xam nga Sëñ Seelu moom ba ci xalifa yi yëpp fi ne bi seet fi ne tey li fi daje lépp dañ ko yóbbu ci banque ba du fanaan ci kër gi ndax ci compte Sëñ Tuubaa gi la jëm ci dañuy def liggéey yëpp nee nag bi mu yóbbu kii bi ca compte ba dégg nga maanaam daal di ci jël lu mu jënde matelas naan sëñ bi daa ñëw gis matelas bi ne ko matelas mu ne ko maa ko wul mu ne ko ci loo ko jënde mu xamal ko ne ko la ma doon yóbbu ci compte ba mu ne ko demal nga maanaam nga delloo ko wala boog nga jël lu ni toll dem yóbbu ko ci compte nga xam ne tey maanaam matelas moom benn da koo delloo wala lijjanti naal ba moom yëg nga xam ne moom moo génnoon ca alal jooje ñu delluwaat ko ca ci loolu xam nga loolu Cheikh Abdourahmane bu baax mi xam nga da ko daal Cheikh Abdourahmane xam nga fi ne tey fi ne yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci boppam fi ne loolu ci mujj gi rawatina yooyu moom ci alali boppam la koy jëfandikoo boo waxee ba bëgg ko jox bu jënd ci yow dara fi ne ci pharmacie wala dara nga bëgg koo jox fi ne tey lu njëg gu toll noonu lay jël dugal ko ci keesu daara ji xam nga moo tax nag yow mi ci xamul dara nag nekk ci dayra bi maanaam lu gaa yi dajale nga jëfandikoo ko yaa ngi ci erreur boo xam ne sa waay maanaam da nga am jafe-jafe adduna da nga ko am alaxira ne am na alal yoo xam ne boo ci mosee rek maanaam mënutoo jagle ci kaw suuf sa lépp yàqu sa liggéey day yàqu doo amati dara daanaka te ci laaj ngay dëkk xam nga loolu sëñ bi lu mat a moytu la moo tax loolu moom li nga wax lu am solo la mooy maanaam bu fekkee da nga jël nag alal dayra moom loolu moom day gën a rëy moom jël alal association yi sax moo tax ne fi ne jël alal dayra ndax dayra ay nit lañ yoo xam ni maanaam yàlla leen tax a jóg di ñu def ci yoonu yàlla yow nga ñëw jël lépp maanaam jëfandikoo ko bokkut ak nag pexe yi xew na nga xam ne sëñ bi nee na nan joxe nangam te sëñ bi yëgu ko xam nga loolu moo bari loolu cel da ngay jekk rek ñu ne ma diwa ko laaj nga xam ne day wax sax ne bu leen ko yëgal sëñ bi xam nga loolu yooyu sëñ bi dara gën a koy erreur donc jërëjëf sëñ am na laaj am na solo macha allah waaw di déet saa bay defuñu loolu de maanaam loolu yéefar yi waaw ñu bala ñu da tuppa si yéen njaboot maanaam loolu xam nga yonent bi daa wax ne al islaamu yajubbu ma qablahu maanaam lislaam moom boo ci xasee dugg boo tuubee xam nga bañ ko def booba duggaguñ ci lislaam xam nga booba yonent bi yónneeguñ ko wala boog sax lislaam ñëwagul léegi nag bi lislaam ñëwee moom boo ci duggee yajubbu ma qablahu mooy day far li weesu woon lépp lislaam boo ci xasee dugg la weesu lépp far nañ ko déet boo xasee dugg ci lislaam doon nga jullit boo xasee doon maanaam yi ñu faatoon de yooyu yëpp yàlla da koy far nag teewul nag maanaam suñu borom xam nga mbugal na leen ko am na ci ñoo xam ne da koy jëflante ñoom ci àdduna leen teg ay nattu ak ay mbir yoo xam ni léegi nag bu dee aqi doomu aadama moom dañuy benn maanaam nga xam nga bu fekkee faat na ba noppi doom ji xam nga mënatoo ci dara moom loolu xam nga mënatoo ci dara moom waaye nag am na loo xam ne dañ ci dugg sax ci buntu tawba bi insha allahu taala ci kanam tuuti bayit yoo xam ne sañ ñu ne ko mooy bu fekkee ne maanaam àq ji dafa aju ci doomu aadama moo xam ne daram la wala alalam moom loola kooka rek moo la ko mën a jégal da nga koy jégalu wala bu dee lu ñu war a fay nga fay ko loolu dañ ci ñëw waaye loolu nag bokkut ak lee moom boobu dañoo nekkoon ci xamuñu woon lislaam ñëwagut ñu nekk ci ak jaahiliya di def yee ñi def léegi nag ba lislaam ñëwee nag dañoo tuub loolu lépp génn ci dégg nga yonent bi daa wax ne maanaam boo xasee tuub ba dugg ci lislaam moom la weesu lépp moom far nañ ko léegi dañ ne wutal beneen kaye bu yees di la bindal lu yees loo defaat nag lu yees moom ñu bind ko
loolu nag lu ca laal ci aqi nit moom joo xam ne mi ngi fi moom saxaaba yooyu ni ñu ragal yàlla faaw ñu dem jégalu leen ko si Seydina Omar xam nga xew-xew bii dafa wax ne loolu bokk na ci li nga xam ne fu ca xelam demee rek nee na maanaam dana ko rëccu goo xam ne dana ko metti goo xam ne daana am ay guddi yoo xam ne maanaam ci jégalu ko rek ak jooy ci lay def ndax booba nee na doom ji yaakaar naa da ko doon suul bi muy gas nag ndeysaan nee na maanaam suuf si taq ci sikkin bi nee na doom ji di ko faxasal xam nga loolu lu xorom la te teewul maanaam mu dugal ko ci pax mi suul ko mu xoolee ndeysaan moo tax lislaam foofu nga xam ne xéewalu lislaam moom njariñ la loo xam ne ku ko dund rek faaw maanaam gis nga fi mu yóbbu nit ñi ak fa mu leen jëlee waaw mi ngoog mën na def ñaan auzu billahi mina shaytaani rajim